classe bi nga xam ne moom la ñuy njëkkee. classe bi ñuy njëkkee mooy la xew fële ca. booru Thiès. xale ba jóge woon fële ca booru Njaxate doon ñëw Thiès am fu ñu doon dem jël kalandoo xama taxi. taximan bu yóbbu ko ba ca àll ba boo ko violé génne paaka ndaw say xeex ak moom jam ko paaka bi taximan ba faatu. bon loolu mooy première version. waaw. ci gàttal daal mooy fekk nañu taximan bi mu faatu gis nañu ci ñoom jam-jami paaka. fu loolu xewee. Thiès région bu Thiès. xale ba ma nga ca loxoy yoon. ci àll ba nag la ko yóbbu. donc première version bi nga xam ne am nañ ko mooy li baan wax xam nga lu ci bëri nag enquête a koy déterminer. mais daal xale bi moom ma nga ca loxo yoon te li ci gën a doy waar mooy élève la xale bu jigéen bi. waaw ab élève la. am 17 ans teg ci. histoire bu compliqué ngoog Ababacar. ñaari li compliqué na. dégg lool waaw. Louga laa jógee bi ma ñëwee ba génn Pire xale yi woo ma ni ma dañuy dem ngénte la fayu mais dañu réer ma ne ko passe ma taximaan bi léegi mu jox ma chauffeur bi ma waxante ak moom ma ne ko foo nekk munoo maa ngi ci balante bi man ko balante bi da nga romb fi nga jëm fan moo la gën a jigee pour que ma wax la nga yóbbu fa xale yi ma woote ñu jël si leen léegi mu ne ma dafa am ñu mu àndaloon ci taxi bi ñaari xale la woon ak moom mu ñetti xale yu jigéen ñoom ñëpp ay même génération bi lañ léegi bi ma ko waxee loolu mu ne ma stade Lat Dior moom ma gën a jigee ma ne ko stade Lat Dior moom boo demee nga wàcc leen ci taxi yi man ma woote ñu jël si leen ndax boobu man maa ngi toll diggante Tivaouane ak Pire pour dem si Thiès léegi bi ma demee toog ay 10 minutes après ma woo yaay xale yi ma ne ko léegi nañu rejoindre xale yi ñu ngi leen di indi ci stade Lat Dior ci taxi yi boo ko defee ñu jël leen foofu indi leen ci ngénte li ak ñoom lañ doon dem ngénte lañ doon dem waaw Thiès waaw léegi bi mu demee noonu ma toogaat tuuti bi may dugg Tivaouane ma waat leen man ko ndax xale yi agsi nañu mun ma noonu xale yi da ba léegi agsi guñ ko man ko loolu lu mën a demee parce que waa ji wax naa ko mu indi xale yi stade Lat Dior pour que ngeen jël leen foofu mu yóbbu nañu fa oto mais xale yi ba léegi fekkuñu leen fi bi ma dugg see Thiès ma woo ko man sama bopp sama ma waat ko ci numéro bi ma wooye woon mu sonné benn yoon mais décroché wul ma insisté mu fay portable bi mu fay portable bi ma joxee ñi nekkoon jigéen ñi ma am seen numéro foofu ma jox leen numéro bi ne leen nañ ko jéem a woo parce que man dafa xam sama numéro moo tax nangu ma wuyu pour que mën naa mu wuyu beneen numéro ñoom ñëpp ñu tànte kenn ko ne woo ko mais mu taxul mu wuyu ci ma ñëwee Thiès nag dem si ngénte li ñu ni ma am na benn xale bu jigéen bi ma àndal yor na portable mais ñoom xamuñu numéro ci laa woo papa xale bu jigéen boobu mu jox ma numéro xale bi yor portable bi ma woo ko mu ne ma la actuellement ñoom fi mu leen wàccee xamuñu fan la ma ne ko seetal ci foofu ku la gën a jigéen rek nga laaj ko foofu mooy fan bu ko def man dinaa mën a jël si foofu mun ma ñu ngi leen wàccee ancien garage bu Sange bi ci Thiès yoon wi jëm boori nootu léegi bi ma waxee loolu man ko ki la taxawal bu taxi rombee nga jël nga wax ko mu indi ma leen ci stade Lat Dior parce que stade Lat Dior taxaw di leen xaar léegi bi mu ñoon jëlee taximan bi wax ak man ni ma 600 la man ko non non defal leen ko 500 rek indi leen parce que maa ngi taxaw ñoom lay xaar mun ma d'accord daal leen indi ba samay tànk bi ñaari xale yi wàccee gisuma troisième bi daa wàcc ñaari xale yi yóbbu sama doom man léegi bi loolu amee man leen ana soxna ñun ma soxna day taxi bi da ko yóbbaale ma ne taximan bi moo xam moom ni ko ne leen wàcc si place wàccee tu leen si place mu yóbbaale soxna xale bu jigéen bi ni moom daf leen wax ni bi ñëwee ba kaara sànge mu ne seen papa nee na ngeen wàcc yéen ñaar mooy indi ko moom dong parce que oto benn place la dese kon yéen du ko ci mën a dugg loolu wax xale yi jigéen yi nga xam moom laa loon léegi xale yi bëgg a mere ñoom it daal di moo tax sama papa nga di jël jab doomam bàyyi ñu fi ñun effectivement man ñoom loolu lañ automatiquement loolu lañ gis mais yëguma loolu man taximan moo leen naxee loolu waaw moo leen naxee loolu léegi bi ma génnee bay tolloog permanence bu xale bi woote ci beneen portable bi ma wooyee ma ne ko foo nekk mun ma actuellement fi ma nekk xamu ko man ko jox ma kii la àll portable muy ñëw ñu jaay ndox ci nekk ci àll bi ñoo benn moto yi nga xam te ay bërëb ci kaw di jaay ndox bi ma ko waxee mun ma daal ñun daal dañu ko fekk ci côté Kër Baara Kayre ci kaw télé bi noonu mais am na gaañu ci loxo bi man leen waaw ak lu mën a xew léegi fu ngeen toll mun ma ñëw man ko leen dajee parcelle maa ngi 15 minutes après ñoom ñu arrivé bi ñu arrivé fekk ñu takk loxo gauche bi ñu ma waaj daf ko jam ma ne taximan bi moo ko jam waaw taximan daf ko jam ci loxo gauche bi bi mu ko jamee léegi man ko léegi comme noonu demee comme defoon naa déclaration police dañ delluwaat police ma wax leen ne xale bi feeñ na ñoom lu ñuy def ñu soog ko def bi ñu ñëwaatee police ak benn policier ak gaañ bi ma àndoon di ko seet bi ñu duggee ci biir ñu ay góori kese gaa bi daal mën naa am day am complexe wax ak ñun comme jigéen la léegi dañu woo jigéen ñi nekk fi ñu wax ak moom ñu ma woo yaayam ak benn policière bu nekk foofu ñu dugg ci biir ñu entendre ko bi ñu génnee ñu ne léegi dañ dem ci lieu bi nga xam fi la affaire bi amee woon ñu génnee noonu nag ñu taal ñu def patrouille wër foofu fépp ñu xale yi amatu repère pour mu mën ñëw fi mu nekk bi ñu ñëw ba dugg ci suufu pont boobu rek ci pont bu ci ilatuwaa bi xale bi daal gis repère am repère daal ne fii la jàddee woon ak man ne fii la jàddee woon ak man ñu daal tourné topp tracé oto bi comme soo yoonu suuf la di nga ko gis ñuy topp tracé di ko topp après daw na digganteem ak tali bi digganteem ak rang bi normalement war na am 500 et quelques mètres war na ko mat mu yóbbu ko ba benn parcelle bu nekk foofu dañu ko muré autour 5 briques kër gu àggul daal
waaw terrain la bu ñu miiree du sax bâtiment ci biir amul bâtiment nii la ko duggee ñëw taf oto bi nii ci miir bi am na benn ployé bu ko féete ci côté gauche boo taxawee ci kii bi am na loolu protégé ba nit ñi kenn du la seen parce que côté bi ay tool la am na ay siraan ak yooyu duñu la seen fa la ko duñ jéem a sàkkoo lu xew daal foofu la xewee ñun nag bi ñu ñëwee ak ci lieu boobu dañu fekk waa ji taximan bi moom mu dee foofu sur le coup foofu la bi ñu ñëwee loolu suñu xam-xam moom bi ñu ñëwee moom fekk nañ mu dee waaw kon daal da doon sàkku ndaw si da ko doon sàkku dama xamul nag ba xam résultat yi lu muy génne comme yëpp nañu ko hôpital ñoom xam naa mën nañu am nan la am dañ ci am àgg na ci kawam ak agu ci kawam loolu wax dëgg yàlla mun ma ci wax ndaw si da doon défendre boppam jam ko waa ji moom moo ko jëkk a jam bi mu ko jamee léegi waa ji tamit dafa nekkul di ko bari doole waaw ëpp doole xale bu jigéen bi comme ëpp ko doole nag ñi xëccoo noonu lu bërti xale bi ñoo ne moom xëccoo nañu paaka bi ba gaañ naa ko ci paaka bi mu nga tëdd man bi mu tëddee damaa daw bi ñu àndee police ñëw te tim ko ñu woo sapeur ñëwee ñu jubbanti ko gis paaka bi nga xam ne moom la yoroon fii am na jam-jam ak ci biir bi am jam-jam boo fee dossier bi actuellement mi ngi ci gendarmerie Ngent waaw dossier bi actuellement mi ngi gendarmerie Ngent mi ngi def enquête bi mi ngi def enquête bi moom léegi ndaw si dañ ko téye ndaw si moom jàll nañ ko tiwaawoon fa la fanaan bi ñu entendre parce que mën nañ paaka naa ci ñi mu ci entendre laa bokk ñu entendre pare ñu génnaat ñu ba ndaw si tiwaawoon waaw pour le moment dossier bi moom foofu la toll ñu bëri maa ngi wax ak ñoom ñu wax jëlee avocat est-ce que ñoom xam nañ ba xam man mën na maa jël avocat wala déet ma jàpp ni normalement am na ci kuréel yu fi nekk yoo xam pour que ñi amul doole ñoom ñoo leen fi nekkal ci kuréelu jigéen yi xam ne ñoo fi nekk parce que xale bi dafay jàng classe d'examen la nekk. ban classe lay def. 3e lay def. man ba ñaata at la. 2003. 2003 la judd. 2003 la judd kon maa ngi ci 17 ans. di def classe d'examen léegi temps bi muy toog jàngiwul est-ce que dañ ko. xalaas lii moom xalaas la. ah nii noonu de. wax na loo xamante ne ji jot na nit ñi maanaam ñu jàppale ko ci. doomam bu jigéen ma nga co loxoy yoon ñu war ko fàtte ngir enquête am na ñu naan ko jëlal avocat waaye ci ni mu waxee. bu jëlee avocat doom lu mu ko fayee. donc kon interpellé na. ñi nga xamante ne ji ñooy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama. nañu ko jàppale. ba dëgg ji feeñ mais gis nga ban. man su ma gàddoon enquête bi. li may njëkk a xool mooy ndax amul keneen ku nekkoon ci oto ba. boo yoroon enquête bi yow. waaw gëw ma ne xale bu jigéen bi mën naa blessé taximan. Njaay mbaa xam nga ni ku tiit. lu ne mën na ko def. benn mooy nee nañ 17 ans la am. waaw ñaar mooy jigéen ñu bëri ñemewuñu ngànnaay. waaw ñetteel ba mooy. waaw xanaa waa ji du jam boppam. mais nan la. te fekkuñu ci moom benn jam-jam. fekk ñu ci moom benn jam-jam. ci kan ci taximan bi. boo xaw ma nag li waa jax mi li ma lire ci journaux yi. fekkuñu ci moom benn jam-jam. non papa ji nee nañ fekk nañ ko ñu jam ko. waaw mais du benn quoi. du benn jam-jam. jam-jam yu bari benn kutu xaw ma ñaar xaw ma ñett mais daal. ñaar la waaw li ma gis ci journaux yi jigéen du la jam ba pare jamaat. Njaay jigéenu Sénégal yi. Njaay xanaa xamoo ku ça veut dire que est-ce que amul beneen troisième personne bu intervenir. soit mu ñëw di àtte blessé taximan bi daw xale bi di ko jéem a couvrir. wala taximan bi ci boppam tàggoog sagoom jam mais nañu lijjanti ndax amul. Njaay beneen troisième personne. yàgg nañoo xalaat fii gars yi di teg xale yi jigéen yi ci Jakarta yi dem ba ci àll ba di leen violer. am na benn xale bu jigéen bu dëkkoon Popenguine. ci Jakarta lañ ko teg yóbbu ko ba ca àll ba violer ko mu ëmb ba léegi gisuñu borom Jakarta ba. yu mel nii day am. dégg nga papa ji nee na xale bu kii taximaan bi amul yaram noonu maanaam amul doole noonu ëppul doole xale bi. soo ko bëggee am na xale yoo xam ne soo la bëggee yegg seen kaw dinañ am doole joo xam ni da nga naan déedéet. mais non góor doful de bala muy violer jigéen day xool ndax ëpp na ko dooleem déet. non yow mais yow Njaay mi Njaay sa xel am na ci yu muy dem yoo xam ni xalaatoo ëpp doole wala ñàkk ëpp doole. tey jii am na fooy toll. nañu xool ndax amul un trois beneen nit. man je crois man gëwuma ko quoi parce que yii nii dafay am day am ci àll bi lu bare. en tout cas daal viol yi moom des fois gis nga. àll bi sori na Ndakaaru gii rek am dafiy am. non viol mais ne viol dugal la ci oto yóbbu la ca àll ba des fois xam nga bu jikkoon naka la daan demee da ngay gis xale yi jigéen ñi daan yóbbu añ tool ya dañ leen daan kar ci àll bi di leen violer léegi nag dafa am ay ñu bari ñoo xam dañu am clando ñi yor ay taxi ñi yor ay Jakarta suñu gisee xale bu jigéen bi nekk ci taxi beeg yooyu dañ lay nappe ak paaka mani yóbbu la ba ci àll ba nappal ak paaka violer la ba pare taal oto bi dem bàyyi la fa ñaati jigéen leen dugal ci oto yóbbu leen ba ci àll ba rey leen bàyyi leen fa. non loolu xam naa ko mais mbir mi man moo ma jaaxal. waaw en tout cas xale bi stop mooy xale jigéen yi jigéen sax de manière générale nañu moytu bu ñu duggee ci taxi di ñaan taximan bi mouchoir. surtout guddi. waaw loolu seeni système la. am na ci ñoo xam ne ak caay-caay moo leen tax a jóg. mouchoir ba ñuy rocc di la ko jox. bu laalee sa kanam fa ngay nelawee. voilà ñaata taximan ñoo fi jëlee añ dégg nga añ. jëli añ yóbbulal añ bi sama jëkkër ji mbaar ma wala atelier ñu détourné añ yi.
jàll na fii ci xalaas. non waaw loolu kay am na. xale bu jigéen bi lu fàtte ni papa ji nee na 17 ans la am. d'accord. 3e lay def. waaw donc gendarme yi nañu xool enquête bi bu baax a baax su fekkee xale bu jigéen bi am na portable su fekkee moo taximan bi dañoo xamante suñu xoolee téléphone yi dinañ ko xam suñu xoolee téléphone taximan bi ak téléphone xale bu jigéen bi dinañ xam ñaar ñi xamante nañ bu yàgg wala xamante wuñu bu yàgg te jàpp naa ni man ci sama xelum bopp jàpp naa ni xamante xale baa ngi jógee Njaxate ñëw Thiès fee yi lu yàgg di am na ci zone boobu. donc suñu defee enquête ba gis ne carrément taximan bi da ko doon violé ndaw si def légitime défense ray ko nañ libéré xale bi mu dem jàngi. baan comme fi ñu toll nii enquête bi mu ngi ci ay loxo yoon. yoon la ñuy bàyyi ñu daal di doxal waaye yi ñaar yi ma lay wax moom. mooy enquête peut-être bu nekk en cours kenn mënu ci wax lu bari mais xam naa ni góor. bu amee désir. dootul nekk ci nit. waaw moom kay xel ma day dem. waaw jigéen bu tiitee. lu ne mën na ko. waaw. donc daal. sax ñaar yooyu. il faut ñu bàyyi ci xel. comme nag mu ngi ci loxoy yoon. yoon la ñu bàyyi mu doxal waaye góor moom. fekkoonte ne da ko jam benn yoon. mën nañu comprendre ne da doon défendre. mais Ndiaye ku tiit. mais jam-jamaat. mais Ndiaye ku tiit mais jam-jamaat. jigéenu Sénégal yi ñi ci am fit boobu bëri. mais Ndiaye ku tiit. non jam-jamaat moom ça dépend ci circonstances yi. ça dépend ci nu mu demee rek. Ndiaye ku tiit ci kawam génne paaka. mun na koo jam ci biir bu ba pare jamaat ko benn pour libérer gis nga nit. xeex la rek. boo moytuwul àtte bi fii la yeggee. xeex la rek. boo moytuwul fii la àtte bi. xeex la fii la àtte bi yeggee. ban c'est que Sénégal xaaral gis nga lii dafa am solo sooy. Sénégal souvent jigéen day am ay problème ñu naan ñu dañ koy bëgg di wékk xale bu jigéen wékki ku jigéen ko tout le temps su amee problème ak góor mais nañ ci def très attention yu mel nii yu mel nii dafa yàgg di am ci àll bi teg la ci Jakarta ni la yóbbu ma Pikine nga jàdd ak moom mbooy gi violé ko ba pare ni fes nee naa la am nañ ci benn xale bu tukulóor boo xam ne ba léegi war na am doom yaay jaa nga fa amul doole xale bi handicapé la ñu teg ko ci àll ci Jakarta yóbbu ko ci àll Pout bi violé ko mu jëlee ci ëmb ba léegi kenn gisul waaja. SMS yaa ngi noonu daal mu ngi tàkk sama portable bi ñii nee nañ Mamadou Mohamed Ndiaye li mu wax tamit c'est à revoir parce que mën na am na 3e bu fa nekkoon ñee nee nañ li Mamadou Ndoye Bane wax tamit mën naa nekk parce que tamit bu dee xale bi du moom moo def loolu nañ ko teel a yeewi mu teel a dem parce que ñii waaye nag loolu yëpp ñun mënu cee sori parce que enquête bi ma nga ci ay loxo yoon. voilà très bien ñoo Sénégalais yi fi mu ne. ñoo yam nañu toog di déglu. ñi nga xamante ne ñoo yor dossier ba. ci gàttal daal loolu am na. taximan bi dee na. dañoo fekk ñu jam ko. xale bi nga xam ne moom mooy premier maanaam mooy suspect bu njëkk bi ma nga ci loxo yoon. papaam nee na am pour mu jël avocat pour mu topp dossier doomam dafa compliqué. te gis nga Ababacar ñaari secteur a ngi ba ñett yoo xamante ne ji boo ca xamul boo ca duggee réer. gis nga tribunalu Ndakaaru bi wala tribunal bu mu mën di doon nga dem fa di lijjanti këyit boo amul ku la teg ci yoon. da nga fa yendu suba ba ngoon jot doo xam looy def. en tout cas moo am aussi ci hôpitaux yi bu ñu la dul orienté. moo tax paa bi nga xam ne doomam daa nekk ci yoon nañu ko jàppale bu fekkente ne enquête bi wéy na. doom ji moom la ñu topp yoon def ca lawar bu fekkee doom ji deful dara wala yoon da koy bàyyi ñu bàyyi ko mais buñ ko ci seetaanee moom dong dana yokk mitit. affaire bi fi xewoon démb benn naan taximan ba dafa jël xale ba. waaw yóbbu ko ca àll ba. doon ko violé xale bu jigéen ba jam ko paaka mu faatu ba papa ja wax. te xale ba ma nga ca loxoy yoon. te xale ba ma nga ca loxoy yoon ña ngay mën a enquête ba ñu itam continué ñu nañu suñu ay investigation Cheikh Anta dem na ca morgue ba gis na taximan ba na mu gaañoo nañ fañ ko jam ak lañ ko def yëpp mais d'après sources yi ñu amagum Njaay démb la nga doon wax. moo ca ne. moo ca ne moom la ñu njort ni moo ca ne. am na ku leen ñetteel. waaw am na ku leen ñetteel wala ñu leen ñetteel ba ñeenteel leen loolu lañ njort néew ñu nag looloo am. parce que papay xale bu jigéen bi moo doon wax démb tey mbokku taximan bi ñooy wax. Njaay jekk frère waaw Cheikh Anta poussé na affaire yi dem na ba ca morgue ba gis du ay jam-jamu paaka rek. ba ñu waajaat maanaam daal fañ ko blessé yëpp daal. gaa yi taximan bi waaw ci famille taximan bi ñu wax jàpp na ni xale bu jigéen bu am 16 ans mënul def loolu taximan bi. am na daal lu cay ñuul. xale bu jigéen boobu de bu defee loolu booy boo ko yóbbu ko armée. waaw voilà loolu futur soldat. voilà sama xalaat bu gàtt. voilà waaw bi ñu paree loolu ba wax ak Cheikh Anta ba déglu élément yi pare gën naa pousse investigation bi wax ak ay autorité de source A. laaj leen ni leen affaire bi ni mu demee ñoo ngi ci enquête bi ñoo ngi ci piste bu leer suñu paree dañ leen ñu ci informé. léegi pour muy leer. waaw
dafa am benn xibaar bu ñu xëyee démb bu ñu ne benn taximan dafa jël benn xale bu jigéen bu am 16 jàpp 17 ans. di am fu mu koy yóbbu dem ba ca benn lieu mu bëggoon koo violer. waaw génnee paaka. xale bu jigéen bi jàppanteeg moom. ba jël paaka bi. ba jam ko mu faatu. loolu lañ information bi ñu am démb. papay xale bu jigéen bi wax na démb bay sàkku sax ci ñu dimbale ko ci avocat bu ko taxawu doomam. tey jii nag famille taximan bi faatu. ñooy wax. déglu ko waaw. waaw man maay papay xale bi. waaw xale bu góor bi ñu rey man maay papam. dama cee dégg yu bëri kenn ku nekk mu ngi may woo di ma waxee fu ne. waaw ñun génne nañ ko RFM. wax ju ne dégg naa ko ci. man maa jur sama doom maa ko yar xam naa ko sa yàlla moo tax may wax. liggéeyi wàcc ñëw ci kër gi toog amul xarit amul àndoo demul dikkul. li nu def dañ ko def mais du jigéen moo ko def am na ñeneen ñu ci bokk ñu dul boobu parce que dem naa ba tiim sama doom. jamat yi bëri na. ak nañ ko def gaañ ko ci karam bañ yi noonu baat bi noonu jam ko ci xol génn ko ci biti xale bu am 16 ans mënut a jàpp xale bu am 25 ans di ko def loolu amul. mais nag atte yàlla moo gën bu nit sa ñëw nañu ci yoon nan bàyyi yoon dina ko lijjanti ba lépp leer. waaw man rakku papam la affaire bi dañ ci am lu ñu naqari trop parce que li ñu dégg tey ñun famille bi yëpp la naqari parce que bu ñu jàpp ne xale bi amul ay mbokk bañ koy tuumaal lu nekk àdduna bi yëpp tey famille bi fu mu nekk yëg na affaire bi naqari na ko parce que ñun dem nañ ba tiim koor bi gis na ni ñu dammee ay bëñam mel ni ku ko doon bëgg a rendi jam ko ci côté bët jam ko ci xol loolu benn xale bu jigéen bu 15 ans mënu ko def góor bu am 28 ans deuxièmement papay xale bi moom moo taxaw fii ne moom moo mujjee wax ak booy bi que ñun ku bëgg a violer sa doom du la woo naan la fan lay jaar pour indi ko yaay xale bi lan moo ko xamale ko paaka mburu moom lañ jamee xale bi. mais yéen lan ngeen yaakaar. li ñu yaakaar mooy xale bi dañ ko teg comme pion pour bëgg affaire bi bañ a métti mais li ñu gëm mooy am na ñu nekk ci ginnaaw ki rey xale bi waxuñu ko te dañoo bëgg nag lépp leer ñu ngi koy bàyyi ci loxo moo tax ñu rey xale bu góor. loolu ñun mënuñ ci am lu ñu leer parce que heure bi ñu wax ne lañ ko rey ba ñun heure bi ñu jot message bi guddi na. ñoom point yi mu bëgg a teg yëpp dañ ko teg ba pare parce que ñun ñoo mujj woote 22h parce que defe naa ne nit ki boo ko fekkee mu dee nga yor téléphone ci moom war nga xool dernier appel bi nga woote papaam numéro mu ngi ci ñun ñëpp suñu numéro mu ngi ci mais defuñu benn appel ñun ñoo mujj woote gendarmerie ñu xamal ne ñun ñëw leen gendarmerie papaam lañ moo leen jot ñu ne ko ñëw leen gendarmerie noonu la affaire bi demee mais ñun ñu tiim xale bi gis ko xam nañ ne lii jigéen defu ko affaire viol bi ñuy wax nag dara amu ci parce que li tax amul mooy boo tiimee xale bu góor bi xool ni ñu ko reyee nga xam ne jigéen mënul reyee góor nii jeune fille bu am 16 ans loolu la ñu am suñu xool dafa naqari nag. yow Cheikh Anta gis nga affaire bi deret ji ci oto bi parce que gis nga coussin bi booy bi toog ni si deret ji mel. ci booru pare-brise bi. ci boorom pare-brise bi. table de bord bi. yëpp gis nga ko parce que nit ki nan lay veele ci biir oto deret ji léegi lan moo ko yóbbu ci biir oto bi. fi mu toog lañ ko jël lii dafa ñaaw. lu tax ñu wax ci xalaas dugg ci wax ci dañ leen a dégg ñoom ñu wax comme ñoom wax nañu ñun xamuñu ñu ay dugg ci média di wax li tax ñu wax li mu wax xale bi xamul vee la liggéey la xam kon lii ñu tumaal xale bi dara amu ci gis nga da nga ko tëral si suuf mu dëpp d'abord léegi direction oto bi tableau de bord bi lan moo fa yóbbu deret ji loke bi nga xamante ni moo nekk ci porte bi nga xamante ni moom fi lay wàccee lan moo taxal foofu deret ji te gisal nga sa bopp Cheikh Anta kon tey ji am na loo xamante ni il faut que leer ci bopp askan bi xale bi xamul vee la fi ñu ko jëlee ñu ne ñoom dañ ko fay 500 francs ñu waxaale ba 600 résidence la jor ba kër Baara c'est impossible mënut a nekk taximaan yi ñu ni tuumal te du taximaan 500 francs bi muy wax taximaan boo jël ne ko kaa yóbbu ma ak kalandoo du taximaan taximaan yi ñoo ngi may jégg benn oto bi 2 mois la am comprendre nga taximaan boo jël ne ko jëlee ko résidence la jox ne ko yóbbu ma kër Baara ci 500 wala 600 francs ci yoonu taset bi voilà kër Baara te loolu moom loolu la wax neen doona waxaale ba 600 beneen bi ci topp nan bàyyi du taximaan na bàyyi taximaan yu ñuy tooñ du taximaan ba oto bi kalandoo la 305 la comprendre nga gisal nga sa bopp lépp looloo tax mais deret ji léegi lan lay def ci biir oto bi te Cheikh Anta xam nga nit mënoo violer sa biir oto fi muy toog waaw fi nga toog di dawal xale bi mën a toog ci ginnaaw nga mën koo violer ñu rey la fi nga toog loolu xel nangu na mais nag lu ci am lépp ñu ngi bàyyi yoon def lépp na yoon mais nañu xam ne lu mu leen jaral def nañ enquête bi ba pare yóbbu nañ ko tribunal waaw yóbbu nañ ko tribunal léegi tër procureur nañuy xaar mu def liggéeyam daf sa jëf du ñaaw ba pare di wër pour nit ñi dimbal la am na loo xamante ni il faut que mu leer ci bopp askan bi li ñu bëgg daal mooy nan leer ka ni xale bu jigéen bi moom du moom moo rey suñu doom li ñu bëgg a xam nag ñi ko rey la ñu bëgg mu leer nañi parce que lee du kenn nit moo ko def du jigéen bi moo ko def vraiment papa ndaw si mu ne ñett nañu woon mu wàcce ñaar ñi bàyyi kenn ki mais defe naa ñetti nit yu bokk kër gi ñu jógee bokk dëkk bi ñu jógee ñëw ci ak xew xamuñu fi ñu jëm ñaar ñi wàcc ci yoon bi kenn ki des fa mais loolu xel nangu ko kon wala xale bu jigéen bi moom dafa xam fi mu doon dem ba tax moom mu nangoo wàcc ñaar ñooñu loolu dafa luus tamit waxante dëgg aussi dafa luus loolu moom yéenwul maanaam na ci nit ñi xalaat ñoo ngi ñaan nag yàlla mi mën a leeral yàlla na leeral li
xalaas. dégg nga loolu. dafa ci am leneen loo xam ni sax man dama ko ciy dégg. muy. waa ji nee na ñoom dañoo nekkoon ñett di dem xew. nee na ñu ne dañoo wàcce yenn ñaar ñi bàyyi xale bi yeggali. loolu nag man dégguma ko ci woon biig. tey laa ko ci dégg noonu démb mi ngi ci woon sax ñetti ñeneen ñi wàcc bàyyi ci xale bi mu ànd ak taximan bi en tout cas daal gendarme yi ñi ngi ci ñoom procureur ak famille boobu ñëpp ñi ngi ci xam naa ni fii ki fan mbir mi dina leer ñu ngi koy topp mais la Njaay waxoon naan am na ñetteel wala ñeenteel non neexut a weddi. troisième larron boobu mu doon wax. ñu ngi ko ciy njort ma nga ca parce que nee neen daal Cheikh Anta dem na ba ca morgue ba gis koor bi na koor ba mel nee nañ xale bi munul loolu donc am na leneen lu ci ne lu ñuy nëbb lu sotteegul waaw xam naa nag fii ngoon wala suba wala ginnaaw suba dina sotti si sottee rek ñu sottil ko auditeurs yi ñu déglu ko. waaw ñu bàyyi enquête bi mu doxal. waaw mais gis nga phénomène boobu noonu. waxuñu. dawalkatu clando bi comme ay mbokkam nee nañu yorul taxi clando la yor. waxuñu ne loolu la def. mais gis nga phénomène boobu baan di wax. bari na lu muy xew ci réew mi. waaw bari na gis nga femme